tournée économique gi nga xam ni kii di chef de cabinet bu président Bassirou Diomaye Faye muy Abdoulaye Baro kàddu yi nga xam ne yëkkati na ko ci itam daañ ci ñëw nu mu gën a yaatoo comme ni ma ko waxee rek dañ koy dooree ak kàddu yi nga xam ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye di président yëkkati na ko ginnaaw bu mu recevoir ndongo yi fa nga xam ne moom moo di ca palais présidence bu disponible ci régie bi nañu ko faalu tegal bu defee ñu digloondoo ko. Vous allez bien? Ça va bien. Vous avez tout vu? Je ne vous ai pas vu à l'intérieur. yéen ñi au moins mënoon ngeen dugg ci biir xool tax duggoo leen. lekk les séeréer ne faut que manger. Devant vous, monsieur le président de la République, se trouvent les pupilles de la nation. Ils sont les enfants des victimes de catastrophes ainsi que des militaires et paramilitaires décédés en mission. Fallait à nous tous. Le président n'est là que pour une période. Il y avait Senghor, il y avait Wade, il y avait Abdou Diouf, il y avait Macky Sall, il y a moi. Demain sera le PM peut-être. J'ai pris pour. Il y a d'autres palais d'ailleurs. Il y en a un à Popenguine. Il y en a un tout petit vers Gorée. Celui-là que vous avez visité. Les archives disent qu'il a été construit en 1907. Donc dans 2 ans, il va faire 120 ans de construction. Donc c'est l'effort, comme disent les militaires, qui fait l'effort. Si vous voulez maîtriser une matière ou être à l'aise dans cette matière, il faut toujours la travailler, encore la travailler, beaucoup la travailler et continuer à la travailler. Je paraphrase le président Abdoulaye Wade qui disait que dans la réussite, il n'y a pas de secret. Il faut travailler, beaucoup travailler, encore travailler, toujours travailler. Donc le secret, c'est le travail. D'abord, travailler, être excellent à l'école. D'accord? Être parmi les meilleurs, pas forcément dans cette école, mais au Sénégal, en Afrique et dans le monde. Quel que soit le choix de ce que vous ferez comme métier dans le futur. Allez debout, et les sources, unissons la steppe et la forêt. Je tiens à vous exprimer notre profonde gratitude pour l'accueil que vous nous réservez au Palais de la République. Président Bassirou Diomaye Faye yëkkati na ko mais li ci gën a intéressé nit ñu ci bari wala li ci gën a intéressé ñu ci bari bokk na ci li nga xam ni wax na ko que ni néewuma fi woon tey maa fi nekk te ëllëg peut-être mën na nekk premier ministre ñu ci bëri kàddu yooyu moo leen ci gën a intéressé ban lecture nga mën a def ci. waaw passage boobu sax lañ ko faral yàlla comme mooy. fi muy wax xale yi naan leen aujourd'hui c'est moi demain ce sera peut-être le PM Ousmane Sonko et j'ai pris pour. foofu nag am na ñoo xam ni xëy na mais li mu wax français bu mat sëkk la. nee na demain ce sera peut-être nu mu tuddati le PM ministre le PM muy premier ministre Ousmane Sonko. et j'ai pris pour maanaam maa ngi ñaan ci loolu pour que mu mën a nekk. loolu nag. mooy kàddu yi nga xam ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye yëkkati na ko nii. maanaam loolu dafa mel ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ba tey mi ngi am ay version yu wuute. ci moom ndax dafay nekk candidat ci élection maanaam 2029 yi ñu dëgmal waaw wala déet. te am na ñoo xam ne sax ñu ngi naan ko wax ji kese na ànd ak ay actes yoo xam ni da nga koy poser tey moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi ñu ko njëkkee woon a laaj maanaam ci ndax dafay nekk candidat ci présidentielle yi ni ñu dëgmal incha allah. yaakaar naa ni lan la ci waxoon alaaji mooy. xamagu ndax dana ko ci fekk ba mu koy ba muy xam dana ko nekk. sa première version mooy. dama koy maanaam na continuer lorgner sama chaise. effectivement parce que gars yi dañ nekk woon. Sonko dafa mel dafa nekk ci lorgner sa chaise mu ni. je l'encourage à ce que mu gën koo lorgner. bi ñu ko laajaatee ci loolu deuxième version moom moo nekk maanaam. moom président Diomaye. wóoru ko ndax 2029 dina ko fekk. ba xam moom war na nekk candidat waaw wala déet. mais tey nag bi mu taxawaateeg Ousmane Sonko ci question wu ndax Sonko dina nekk président waaw wala déet dafa ni peut-être qu'il le sera et j'ai pris pour maanaam tey lii moo nekk maanaam version quoi incha allah rabbi léegi nag mu nekk ay position yoo xam ni man li ma ci gën a marqué gën ma ci frappé mooy. même su fekkente ni itam il faut ñu teey ci parce que man dama gëm ni wax yi
la Baye Fall boo waxoon rek gëw ma kuy wax dëgg mais kiy jëfe dëgg laa gëm. wax yi bu ko ay accompagner nag su boobaa. dina gën a maanaam gaa xam nga démb toog naa fii man ñi la. gars yi dellu si li ñu bëgg. fi mu ne nii président Bassirou Diomaye Diakhar Faye boo déggee son chef de cabinet ni nga xam ni waxee na ko. ak ni mu prononcé ci les ondes de la RFM da ngay xam que ni ñoom instant bi dellu siwaat ci parti bii di Pastef la ñu bëgg tey nag bu ñu gisaatee mook Ousmane Sonko déjà rek tey instant bi ñu ngi foofu la ci Grand Théâtre sëñ bi. boo gisee seen image yi da ngay dem ba mu yàgg nga naan waa mais ñii moom wax dëgg yàlla ñu ngi bëgg a jaaxal Sénégal yi nag parce que. ab dog xamu nuñ koy waxee Sonko Diomaye bala ma naan ab dog Anso. Anso ak Abdou. Sonko Diomaye maanaam saa bu sénégalais yaakaaree ni ñoom danañu dem ba mujj dañuy maslaa rek da ngay boo ñu génnaatee nga gis ni seen diggante dafay gën a di tax gën a neex léegi nag tey moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ci question deuxième mandat bi yaakaar naa ni moom waru ci dugal ay nuances wala quelque chose de layam-layami moom mandat bi mu yor dafa war a xam ni dañ ko koo dénk. te moom dafa war a xam ni en 2029 incha allahu rabbi moom dafa war a déglu Ousmane Sonko ndax Ousmane Sonko daf ko daan continuer nga wut ñaareelu mandat wala Ousmane Sonko dafay poser sa candidature man yaakaar naa ni tey bu ci amee woon taxawaay boobu noonu. ci lay gën a rafet ci lay gën a leer waaye itam. ci lay gën a mën a delloo njukkal li nga xam ni mooy Ousmane Sonko defal na ko parce que man dama jàpp ni Ousmane Sonko daf ko defal loo xam ni. gëw ma ni président Diomaye mën na defati dara ci kaw suuf ba fay ko même su fekkente ni suñu borom moom moo ci ànd waaye nag suñu borom dikk ji la jox dara te fekk jaarale wu ko ci nit. léegi nag nit kooku mu ko jaarale. tey bala ngaa remercier yàlla mais il faut nga remercier ko d'abord mooy man laa yaskuru naas laa yaskuru laa léegi nag tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye man gis naa ni jamono jii nii de temps en temps maanaam mi ngi dellu si nànk par nànk même su fekkente ni dellu soogul carrément mi ngi dellu si nànk par nànk parce que nag Olof Jaay dafa wax ni ku dem ba xamatoo fa nga jëm da ngay dellu fa nga jóge mais loolu la son chef de cabinet wax démb wax naa la fa ma ni son chef de cabinet gëw ma ni moom moo génn de son propre gré pour mu wax kàddu yi dañ ko gëm naan dañ ko yónni comme nañu ko yónnee woon ca sorteem bu njëkk ba moo tax ma ni président Bassirou Diomaye Diakhar Faye instant bi dem na ba xam ni nag wax dëgg yàlla boo demee ba xamatoo fa nga jëm da ngay dellu si fi nga jóge démb Abdoulaye Ousmane Baro bi dafa ni coalition bu toll nii muy coalition Diomaye bu ñu demee ba koy taxawal parti bi ko war a diriger mooy le parti majoritaire muy le parti Pastef ba pare mu waxaat ni Aminata Touré ba tey ana vidéo ba xaaral ma play ko nee na Aminata Touré ba tey ci la di président Diomaye je sais pas xam nga teggu ko ci maanaam ci bopp coalition bi quoi am na nu mu ko làqatee xaaral ma teg ko léegi ah ni daf ko restructure baat bi daf déglu voilà mi ngi nii Aminata Touré remplacé wul Aïda Mbodj déedéet nee na Aminata Touré remplacé wul Aïda Mbodj Aminata Touré remplacé wul Aïda Mbodj déedéet président nee na dindi na Aïda Mbodj mais xalaguñ ko bees ñu ni Aminata Touré dañ ko wax mu restructurer réorganiser coalition bi buñ ci jógee danañ jëm ci li nga xamante ni mooy coalition bu bees boo xamante ni dafa am ñu ko war a jiite te man na am ci xalaat bu leer mooy coalition boobu ki ko mën a jiite mënul weesu ki jiite parti bi nga xam ne moo ci ëpp doole muy Pastef muy président Ousmane Sonko maintenant loolu man laa jàpp ni moo baax maintenant nag si président Ousmane Sonko ak président Diomaye déggoo ci leneen lu wuteeg loolu dañ ci ànd ak ñoom mais jàpp naa ni mënul def coalition leer na nañ nee na Aminata Touré jiitewul lii moom bu ko Aminata Touré déggee moom sëñ bi damay ragal mu xaru parce que nee na Aminata Touré jiitewul coalition bi loolu la wax de nee na président Diomaye moom su fekkente ni maanaam jëlee na fa Aïda Mbodj maanaam Aminata Touré daf ko tegoon pour le moment pour mu restaurer li nga xam ne moo di coalition bi mais tegagu ko fa instant bi pour mu jiite ko léegi nag man ñi dama jàpp di wax yi yëpp ay wax la yoo xam ne dañu koy wax pour am beneen porte d'entrée boo xam ne danañu mën a dellusiwaat léegi nag il faut gars yi tijji leen bunt yi il faut gars yi tijji leen porte yi pour que ñu dellusiwaat parce que nag tey quoi qu'on puisse dire comme li ma faral di wax président Diomaye maanaam mënta dem bàyyi Pastef aussi mënul dem bàyyi président Diomaye parce que li leen boole la xam nga ay nit bu leen dara boole loo xam ni maanaam mënuñu koo séddoo kenn du ci mën a dem bàyyi sa morom Sonko mënta dem bàyyi Diomaye comme si que Diomaye aussi mënul dem bàyyi ki nga xam ni moom moo di Ousmane Sonko léegi nag tey moom président Diomaye comme que moo jëloon ay responsabilités am génn défier publiquement Ousmane Sonko maanaam ci ni
dafay teggi Aïda Mbodj teg fa ki nga xam ni moom moo di Aminata Touré ci boppu coalition bi loolu moom Ablaye Ba xam nga Ousmane Baro xam nga Ablaye Ousmane Baro dafay rafetal nii rek mais wax dëgg yàlla président Diomaye teggi na Aïda Mbodj teg fa Aminata Touré moo tax ma jàpp ni kàddu yi nii kàddu la yoo xam ni dañ koy yëkkati jamono ji pour am benn porte d'entrée moo tax ma ni bu ñu gisee loolu fi jaar yëpp ba pare am benn membre coalition Diomaye génn ni ba tey Diomaye Faye waxagul ak ñoom maanaam ñoom ñi ngi ci biir coalition bi non seulement posé guñ benn acte bu concret mais aussi ki leen président Bassirou Diomaye Diakhar Faye léttu leen firiwu leen ñoom ba instant bi xamuñu fan la ñuy taxawee ci coalition bi même su fekkente ni Aminata Touré mi ngi continuer di recruter gars yaa ngi dem di rallier mais coalition bi fi mu ne ni ñoom xamaguñu ndax benn tànk la ñuy fecce wala ñaari tànk léegi bu ñu xëyee tey gis président Bassirou Diomaye Diakhar Faye taxaw en tout cas moom Ousmane Sonko maanaam ñu commencé di am image yi nga xam ni moom la ñu doon soogay am ba ñuy toog man nag wax dëgg yàlla xaw ma ni ndax lu sincère la waaw wala déet je ne sais pas parce que président Diomaye quoi qu'on puisse dire moom la trahison a été déjà consommée la trahison a été déjà actée ba noppi fi moom trahison bi amoon na ba nit ñi consommé ko ba noppi léegi nag tubaab dafa ni mieux vaut tard que jamais nit ki li nga xam ni daf la dabu woon mën nga ko rattraper Sëñ Tuubaa wax na ko képp ko xam ni wa kullu man baadar waxta si xari istiraaxa waxtal ki bari maanaam képp koo xamante ni si ni bon loolu xëy na contexte bi mais maanaam képp koo xamante ni si ni wa kullu man tadaaraka voilà mooy fi mu naan képp koo xam ni dabaatal nga sa li nga xam ni daf la rattrapé mais li ci sa kanam mën naa def nga am ci tawfeex moo tax président dama jàpp ni tey li nga xamante ni si nii jot na ko maanaam rëcc parce que nag am na lu ko rëcc lu bare bari loo xam ni dama jàpp ni daf ko war a dabaatal ni mu ko mën a dabaatale nag mooy instant bi moom dafa war a commencer ci Sonko yam ci Sonko maanaam léegi parole yi muy wax na passer à l'acte te loolu fan la ko Sénégalais di sentir mooy Ousmane Sonko waratu la am limite ci biir gouvernement bi Ousmane Sonko dafa taxaw fii la taxaw ni moom dañu ko limité des fois day bëgg a def dara sax ñu téye loo xam ni ko doo ko fi def waaw il faut ñu libérer Ousmane Sonko ci biir gouvernement mais aussi ni muy passer à l'acte mooy mu fekk ci Ousmane Sonko ci li mu wax mais fekk ci les Sénégalais ci li ñu wax mooy amal maanaam nu mu tuddati bale bi mu bale ko surtout ci côté justice bi alaaji foofu noonu yaakaar naa ne Sénégalais ñi ngi ko fi xaar bu baax a wax mais aussi ku ne xam na ni parti Pastef ak ay principes ak li muy défendre mais mënta ànd ak ñoo xamante ni si di ñoom ak Macky Sall ñu ànd pendant 12 ans kon bu fekkente ni moom li muy wax ni dëgg la ci moom il faut que mu débarrasser wu d'abord ci ñi nga xamante ni si ni njort nañu ni instant bi seen loxo dafa taqe mais mu dellu si ci biir parti bi ba pare nag ci question wu mandat boobu noonu alaaji man dama jàpp ni moom waru ci jël ay responsabilités am parce que président Bassirou Diomaye Diakhar Faye alaaji wax dëgg yàlla ñëpp xam na ni sans Ousmane Sonko président Diomaye amul lenn lu muy peser ci maanaam ci plan sur le plan politique fii ci Sénégal kon moom lu jëm ci mbirum deuxième mandat déjà moom waxoon na ko nii moom li ko indi fii xam na ko kon du jéem a def benn pexe pour di fi des pourtant doon na jéem ay pexe de ndax pexe daa antuwul waaw pexe yi antuwul parce que gis nga maanaam ndëgg sërëx bi ko Ousmane Sonko lala Ousmane Sonko daf ko mayul aafiya dafa fat li ñaan fatt fépp dafa fàtt fépp foo xam ne président Diomaye waroon na fa mën a am tuuti kóolute pour jàpp ni war na mën a samp ndëndëm jàkkaarloog Ousmane Sonko wala parti bi di Pastef Ousmane Sonko dafa fàtt fépp gisoo activités yi gars yi reprendre at sëñ bi de manière lancé seen ay activités wax ni nañu fexe ba am 1 million de militants yoo xam ne dañuy actif te identifiable 10 000 cellules fonctionnelles mais loolu alaaji wax naa ko fii nii waxuma la Diomaye ak keneen ak keneen mais képp kuy adversaire Ousmane Sonko loolu daf lay tiiti te ñoom parti Pastef la ñu bokk xam nañu lan la parti bi capable ak lu mu capable effectivement kon ñoom xam nañu ni effectivement Ousmane Sonko objectif yi mu fixé gars yi mën nañ ko atteindre ba atteindre sax lu ko ëpp kon effectivement ñoom la ñu yaakaaroon ni Ousmane Sonko Sénégalais lañ ko commencé bàyyi ak la woon ni na maanaam tey sax la waalo gën a aay faf gars yi li xewoon avant 2024 ci diggante bi maanaam dafa yokk mais dara wàññeeku wu ci léegi nag loolu
ñoom xam nañu ko et puis décrypté nañ ko moo tax ñu ni il faut ñu jéem a dellu si man loolu laa ko jàppe ñoom dañu muy président Diomaye ak son chef de cabinet dañu maanaam jóg tànki dellu si ci balaa muy wees kooku nag bu ñu dellu see pour man waruñu leen tëjal porte bi waruñu leen fermer porte bi mais aussi nañ ci ànd ak prudence mooy que ni d'accord da ngeen di dellu si porte baa ngoog fii seen kër la mais aussi conditions yi lii ak lii la ngeen ñëw tënku ci ñu ànd gox ak nawle parce que fii kenn moomu fi kenn te président Diomaye li mu yor moomu ko ndénkaa nepp waa Pastef la moo tax su ma déggee ñeen nañu waa Pastef ñoom président mënuñoo bàyyi président Diomaye ak lu ñu ko mere parce que li mu yor ñoom ñoo ko moom yow nan ngay bàyyee li nga moom sëñ bi yow nga moom sëñ dénkaane ko parce que xuloo nga ak kee rek nga ni léegi li nga moomoon da nga ko koy bàyyeel loolu xel xalaatu ko sax moo tax ma ni tey parti bii di Pastef ni Ousmane Sonko def parce que Ousmane Sonko tey dafa xeex bi mu demee ba li nga xam ni tey moom moo ko waroon a yor tey le parti Pastef moo ko moom te mu nekk ci loxo Diomaye mu dem ba ñeneen naroon koo récupérer ci moom dafa tourné waat xeexaat ba instant bi mën naa ne mi ngi ci tànki récupérer waat ko loolu nag laa yaakaar ni képp koo xam ni tey militant nga wala sympathisant taxawaay boobu nga war a amee léegi nag moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fi mu ne nii moom xaw ma nag ndax maanaam xale yi visite bi ñu ko visité woon moo sedd xolam ba tax mu yëkkati kàddu yi nii mais wax dëgg yàlla kàddu la yoo xam ni xëy na sedd na xolu militant yu bare bari mais ba tey dañ ci dem ak tey parce que dañu naan fii àndul ak ay actes yu koy firndeel ñoom dañuy jàpp ni ba tey des na te nag wax dëgg yàlla président Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa yëngal xolu militants yu bare bari waaye itam dafa jooyloo ay militants yu bare bari ak ay sympathisants yu bare bari te ñoon seen ay rangooñ fi mu ne nii ba tey feragul pour mu fomp ko nag sëñ bi mooy mu rétablir yëf yi mooy fexe ba Ousmane Sonko mu xam ni yëf yi maanaam du ci gan wàlliyaanu ci mais moom ci boppam moom mooy projet bi léegi nag kooku yaakaar naa ne warul am sens interdit et puis mu gën a yokk ay pouvoir am et puis mu protéger Ousmane Sonko ñun ay Ousmane Sonko nekk président 2024 ak ñàkk nekk président 2024 il faut qu'il protège Ousmane Sonko ci injure publique yi Ousmane Sonko bala ñoo xam ni tey président Bassirou Diomaye Diakhar Faye fa mu nekkoon dem ak barki dem ci Ousmane Sonko fa la nekk tey il faut mu régler problème mu kaawu ñi nga xam ne ñooy saaga Ousmane Sonko matin midi soir mais Ousmane Sonko fi mu ne nii dañ ko exposé alaaji ku mën naa ni ku saaga jox sa morom te du mujj fenn loolu Ousmane Sonko wax na ko ñun aussi xam nañu ko ni bu neexoon président Diomaye tey mu dakk kon moo tax ma ni wax jooju mu wax d'accord ci benn côté baax na mais aussi bu ko ay acte accompagné dina gën a baax et puis dina gën a neex mooy que ni moom président Bassirou Diomaye Diakhar Faye na fexe ba li njëkk mooy protéger son premier ministre muy Ousmane Sonko parce que on peut pas accepter maam ay wujaaw yambar bu jóg acharné wu ci sur la personne de Ousmane Sonko di ko saaga Ousmane Sonko du dem fajal boppam te pourtant mën na koo faj mais puisque nous sommes dans un état de droit dafay xaar yoon def liggéeyam mais yoon boobu noonu mën naa ni banque ay loxoom di seetaan ku dal ci kaw Ousmane Sonko ba doyal jox sa morom mu dal ci kawam te au même moment saa bu ñu tuddee président Diomaye lu toll ni tarfatal ay ni ñu gis ni dañ koy faj ci saa si loolu dama yaakaar ni mooy acte bi njëkk bi nga xam ni moom président Diomaye war na ko mën a teg pour wan Sénégalais yi que ni pour wan les patriotes que ni moom kat wax dëgg yàlla pare na pour rattraper li nga xam ni moom moo jotoon a weesu léegi nag mbirum 2029 moom àggagul incha allah bu ko defee dañuy mën a focus ci liggéey réew mi defar réew mi bu 2029 Sénégalais yi ñoom ñooy choisir nous sommes en démocratie et la démocratie c'est la majorité qui remporte bu Sénégalais yi ne Sonko demal Sonko dem bu ñu ne Sénégalais yi ne Diomaye demal Diomaye dem et c'est tout ñu régler problème boobu et puis jàll ci leneen mais lii nii moom wax dëgg yàlla buñ tayee boo tayee génn fas sa kanam bu tayee nga génn nuyoog Sonko sëñ bi reetaan loolu itam wax dëgg yàlla bu yàggee du ñu xam lu muy nirool quoi xalaat dañuy ñëw ci kàddu yi nga xam ne jamono bi ki nga xam ne mooy Déné Mbodj yëkkati woon na ko di DG bu kudd ginnaaw bi mu ko yëkkatee nag bari na ci ñoo xam ni génnewaat nañ ay kàddu yi nga xam ne Ousmane Sonko yëkkati woon na ko dañuy bàyyi Fallou mi ne ci régie bi tegal ñu ko boo defee ñu ñëw def ci jàngat. 2015 boobu ñu ngi doog a door ci parti bi ñu tuddee ñu benn waxtaanu diine fële
ci Kër Massar mënuma woon dem ma def benn délégation bu ndaw ne leen dem leen ca délégation ba daal di dem ñu ànd ma ne Bassirou Diomaye jiiteel délégation bi ngeen dem ba ñu demee dellu si nettali ma benn xissa bu amoon mooy góor gi doon def waxtaan ba li ma leen wax ni 2015 la góor gi doon def waxtaan ba nee nañ ma bi ñu toogee di waxtaan dafa toog ba si yàgg ne leen waa jële ngeen gis ñu ne ko mu ne leen kii de président la ku nekk di xool naan ko kan mu ne leen borom baxane bu ëpp bële président de la république la bi ñu dellu seen nettali ma ko ca la ñu door di ko tuddee di ko woowee ñun Serigne Gundu ñu bëri xamuñu tur boobu ñu koy woowee Serigne Gundu kon nañu xam ni président de la république ak beneen ndomb tànk rawana bi nga xam ne nag nit ñi dañuy dajale di ko tànn kuñ ci tànn rek yàlla la tànn te bu tànn bi jaaree fi mu war a jaar comme ni mu demee nañu xam ni mënuñu woon am président bu gën président boobu ci jamono ji lu am solo la te ma biral leen waxaat leen ko fii yéen waa Pastef jamono jii ñu toll. liñ ci soxloon jàll na muy kàddu yi nga xam ni Ousmane Sonko yëkkati woon na ko defe naa bi mooy première meeting am bi nga xam ne def na ko bi ñu jotee ci nguur gi mooy bi mu amaloon Grand Théâtre muy wax que ni am na délégation bu nga xam ni am na fu ñu waroon a dem mu yebaloon fa président Bassirou Diomaye Faye bii à l'époque muy 2015. bañ fa demee am na góor gi nga xam ni doo mu gisee Bassirou Diomaye Faye te saa sa leen wax ni leen kee day président la est-ce que kàddu yi Ousmane Sonko yooyu mënta dëggal li nga xam ne moom la Ndéné Mbodj génnoon wax ba taxoon mu jur polémique. waaw loolu maanaam Sonko contexte la doon waxee. il faut Sénégalais yi aussi maanaam. di parce que ñenn ñi bëgg a layal waxi Ndéné Mbodj ji nga xam ni. toj képp la wax parce que. jamono ji nii mooy li ndem si yàlla si Lamine Niass doon wax.